A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalami rasyidan wa mursyida wa fikrati nawwir wa qalbi arsyida. Ginnaaw bi sant yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, balim naa la Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ak sagom, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Di santaat yàlla bu baax a baax ci nim ñu boolee ci ñu bokk ci ñu fi teewoon daaw toogaat fi ren, te xaj na ku làmb sam xel ci lu ko soriwut da nga daj jëmm joo xam ne yéen a ko àndoon daaw wala bu ngeen ko àndoon it fekkoon na fi daaw te fekku fi ren. te deful yàlla lu tax mu jiitu waaye ñun ñu fi bàyyi defaluñ yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi waaye lépp rek li fàttali ay ngëneelam rek la ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. di santaat bu baax a baax nag ci yéene ji ñu amoon ci teew ci jataay bi te suñu borom jàppandalal ñu ko bañ teew ci. di leen sant bu baax ci woote gi lu baax boole ñu ci ndax loolu day loo xam ne kaay ñu wut aw yiw la. bu ko defee nag di amaan mbégte mu yaatu ci nunu suñ borom boole te boole ñu ci jàmbaar ju tedd ci Sëriñ Saaliw nga xam ne su ma ñëwee ci barab bi man loolu laa fi yëg ndax bi ñuy xamante daayira bi mi ngi tuddoon daayira Touba Xelkom soppee Sëriñ Saaliw waaye ci tawféexi Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Muntaxa tudde leen ko xadaaiqul fadail kon loolu da nga ciy dégg ne liggéey bu yàlla nangu la. te itam li may faral di wax jamono bu nekk rek man fu may teew li ma fay njëkk a bàyyi xel mooy bi ma fi teewee daaw bi ma fi teewee ren nu mu demee bu jëmee kanam rek ma xam ne sëriñ bi teg na ci loxo ñoom pas-pas ñoo ci nekk. te daayira bi daanaka ba may xamanteeg ñoom bëri na ci ñu fi nekk ay mukaalaf léegi booba sëriñ gënoon nañoo ndawee loolu lépp ba léegi rek lépp di rafet ngeen di def ay tànk yu am solo di ñëw ca barab ba ci ñëwin woo xam ne ñëwin wu pësteefu la wu tege ci yoon. xam naa ne guddi na te waxtu mi ngi doxantu ba tax na xaaj na niñ ko jàppee woon dana am luñ ci dindi ngir sakkanal waxtu wi waaye nit ñu ko sante woon te bëgguñu soññante ci ak mbokki taalibe yi muy taxawaayub daayira ak wàccuwaayam ak li nga xam ne daayira mën na koo jur ak li nga xam ne daayira mi ngi koy doxee ci suñu jamono tey ji defe naa ne loolu nag moom su fekkoon dama naan yoonu murit am na temu boppam bu moomal boppam tem boobu la ndax daje bi moom ndigal la lu jóge ci yàlla jaar ci Sëriñ Tuubaa mu dikkal ñu ko nga xam dañoo war a daje moom buñ dajee dañoo war a daje buñ dajewut dañoo war a daje ndax suñ borom junj nañu ab daje ba ci jamono bu nekk. su ko defee nag jàpp naa ne daayira doo ko wax mukk rawatina ci guddi yi ñu toll rawatina ci bis bi nga ñëw rek waxtaan ci daayira jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lu mu gàtt gàtt dana ci joxe ay bind yu gàtt yoo xam ne dana dimbali murit bi ba bu nekkee ci daayira di ci yëg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. sunu jàmbaar jooju di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mbokk yi nu bàyyiwaat xel mbiram bu baax a baax te gën a dëgal suñuy pas-pas fas yéene bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëg ne Sëriñ Tuubaa moo leen doy ñu jox seen bopp te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo boole seen bopp ci mbooloom Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ndaya la ci boole wala baay wala mag wala rakk wala dëkkandoo loolu xaj na buñ fa amutoon mën ngaa bañ a bokk ci waa kër Sëriñ Tuubaa. kon nag yow war ngaa def sa examen bu toll ci yow xalaat ne man ndax man Sëriñ Tuubaa damaa doy ma topp ko wala damaa fekk ni ñu topp ko rek ma topp ko ba xam fi nga ci féete boo ci xamee fi nga ci féete nag soo ko doxee woowale doxin. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kat na ngeen xam ne bi muy ñëw jamono lu bëri ci li ñuy gis lu ci ëpp fi la ko fekk muy lan nit ñaa ngi doon bëgg lu baax ñu ngi ko doon wut ñu ngi ko doon sàkku waaye tamit barab yu baax yi mi ngi foon muy ay jàkkaa ki daaraa ki ci aju waaye xaj na wutin wa nag moo wuutaak wutit yu ñu ko doon wute ndax soo xoolee ci xat-xat yooyu nga xam ne sëriñ bi ñëw na ci nga xam ne tey jii bu fekkonte ne
waxut ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadimahu wa abdallahi nga man cee am tuuti déng-déng ne xaj na lan moo tax mu jël yoon wi nga xam ne moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul jël na ko muy yoon wu jafe nag ndax li gënoon a jafe ca jooje jamono mooy Serigne Touba ay buur la fekkoon buur yi fi fekkoon itam yëpp ñenn ñi ay ceddo lañ leen di wax ceddo moom du dara lu dul nit ku yeewu rek xalaat ne jaamaarloo ko buur amul la njariñ nga yeewu ci sa yeewu di jaxasoo moom ba di mudaaraante moom ba am ci la mbëgg ñu dee la wooye ay ceddo ñooñu la fi Sëriñ Tuubaa fekkoon ñooñu tam ñu doon sakkanal lañ yoroon sakkanal ko toll ci lépp lu leen koy xañ ñu teg ci seen bakkan waaye mu fekk fi ñeneen ñoo xam ne ñoo ëpp doole ñooñu muy tubaab bi am fi nguur goo xam ne lépp lu ko doon xañ bakkanam na ca teg Sëriñ Tuubaa ñëw nag daan ne leen la Cheikh Omar Fouti Tall doon tabax ngeen gàllankoor ko ak Mamadou Cheikhou Ba ak Maba Diakhou Ba loolu lépp man Sëriñ Tuubaa yoon woo rek laa fa sa jaar duma ko wàcc tubaab bi xamal ko ne nag moom bu fekkente ne loolu rek la moom la fay jëliñee rek yoon woo rek la ñuy jaar ak yow amul weneen yoon wuñ xam wut faagaagal la njëkk ñuy jéem loolu ku ne xam na ne pir gi nga xam ne moo nekkoon université jo jamono tubaab bi ba mu fa ñëwee da koo taal dem kooki taal ko dem Longhor taal ko ngir lan ngir yooyu yëpp bu ko defee rek affaire li mbir mi fay fekk booba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am na weneen yoon wu mu tànn woo xam ne moo gën a efficace yoon yii muy ñooñu dañ laan daan wax ne man day su fekkee danga ma fi jële bala nga ma fee jële ma jële la fi Sëriñ Tuubaa ñu tegg yoon woowa moo tax damay wax ne bépp murit boo xam ni diggante adduna ak àllaaxira lu mu ci am kàttanal la ci yaakaar muy doole maa la boo dangaa réew wala maa la gën a réew rek ci nga xala aj sa mbir sa gëm Sëriñ Tuubaa des na ndax bokku leen dara ci pas-pas ndax Sëriñ Tuubaa bi mu fiy ñëw li mu fi fekkoon mooy xeex gañe te amoon na kàttan gu toll noona mu ñëw nag daa di tànn weneen yoon def jihaatu nafs moo tax mu daa wax naan jàmbaar du xeex du xuloo day muñ ba am la mbëgg loolu nag dafa jafe ndax boobaa xeexoo ki ngay jàkkaarlool mais sa bopp ngay xeexal pare ngir accepter mboolem loo xam ne dañ koy jël di la ko xëpp nga ne nangu naa waaye nag du yàq dara ci li nga fas yéene def mooy lan xaaloo safihun bu ngeen ko yéree bay di gudd la yooyu yëpp xaaloo safihun mooy nee ñu man damaa dof te yam naa neen damaa dof yu bëri ku ko def ci jamono ñu tuddee la dof muy lan bàyyi bañ a bokk ak nit ñi ak tànn waaye tànn sa borom subhanahu wa taala fas yéene cee dox dof lañ lay jàppit te moom ngay doon ci ñoom it tax gis-gis yi moo bokkul su ko defee Sëriñ Tuubaa di ca dox ba jëmmi jamono nag mu xalaat ne dox bi dana passé fii bi mu xamee ne dana passé fii nag la képp kum jamonoon teeloon teg ko bët nag fas yéene gàllankoor doxam wa ndax ñi ci am intérêt daa bëriwul bi mu agsee ci ki nga xam ne nag moo fa ëppoon doole ca jooj jamono muy tubaab bi la waral seenu diggante mënul ñàkk mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku ne xam na ne lim ñu fàggul lépp ci xat-xat yooyu rek la mënoon am ndax ba ko suñ borom parasanté lii nga xam ne mooy liggéey ba am solo bi lam ko ca tegaloon mooy bëri na ñoo xam ne bëggee nañ ko ni nga ko bëggee waaye bañ leen waxee la muy jar ñu bëri dañ ko faa tegaan ndànk dem ngir la ca mën a juddoo mu di ca jaar nam ca war a jaare ba am ci lii mu ci am ba tax mu bind ne nabatukum maan ala kaddin bada lii xaabla an araari damu abada bi jaaginte ne dama tëdd sama néeg rek suñ borom ne ma jëf jaa ngi ni déedéet damaa jaar ci ay diggante yoo xam ne daj naa lu mburu daccib taal soog a am lii ma am te ku ne xam na ne sanc kër yàggoo fa ci diir bu gàtt say tuut tànk ka ca mag 88 ak 95 1888 ba 1895 xam nga ne loolu bëreegul fukki at ak nangam la ñu jël la yóbbu sa kër tas carrément nga xam ne bu fekkonte ne dañ naan ku sa mbir war a jeex war naa jeex tas complètement moo xam ne xusóor yi xallat wala ahlu xan ni tafaraqat ña nga xam ne sax seeni pas-pas dëgërutoon ñi ci ëpp nag ñooñ dañoo bawoon moom dem toog seeni kër di dégloo ba bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ñoom ñëwuñu woon ngir siyaara ji waaye dañ doon xool si ba xam bu ñëwee lan lañ fiy fekk ba xam Sëriñ Tuubaa moo ñëw wala dañ leen di nax ku mel noonu nag damaa jàpp ne yow murit bi nga am ko ne mooy sama sëriñ nit ñi itam nangul la ko lu mu gàtt-gàtt war ngaa doxe doxin woo xam ne ku la gis xam ne am na cër boo bëgg ci yàlla ba tax moo la tax di waaxu waaye ñun ñu ëpp ci ñun
buñ takkee suñuy daal ba mu dëgër di waaxu luñ indi ci kër gi moo ñu tax a jóg waaye nag takk saw dàll ba mu dëgër ne jàkka ja laa jëm li muy am bariwul takk saw dàll ba mu dëgër nga ne daayira laa am li muy am daayira laa jëm li muy am bariwul nga xam ne ñu bëri boo leen indee daayira dafa am làmmiñ wuy wax ak ñoom muy am na leneen loo war a defi làmmiñ woowu la ñuy gën a déglu ci li leen fi indi loolu nag li moo tax ma jiital wax ji mooy ndax yow sëñ Tuubaa ngay jëfal wala sa bopp ngay jëfal bu fekkee ne sëñ Tuubaa nga topp nag di ko jëfal te am nga sëriñ mu sori la amoo jot gu toll ci ne sa takkusaan nga dem seeti ko te Cheikh Mamadou Fadal daan wax naan boo ñëwee ne ko jox naa sama bopp àdduna ak àllaaxira mën na la na yoon wi mokk maanaam bu fi gëj nga xam ne sëñ beeg taalibe bi li si jaadu mooy jamono bu nekk ngeen di gisee lu mu soree sore wërta man ñetti fan yow mënoo loolu ndax jamono tënk na la yaa ngi Ndakaaru yaa ngi ci yeneen yitte waaye am nga lu dox sa digganteeg loolu muy sëri muy daayira bi daayira nag mooy sa seexu tarbiya nag takkoo lay laaj damay wax ne ñu bëri ci murid yi buñ siyaare ci seenum sëriñ te ngay takkoo daayira di jëfe ndigal di bàyyi tere duñ la digal duñ la tere ndax lañ lay digal fekk nañ la ca lañ lay tere fekk na nga bàyyi kon lañ lay digal dañ lay soññi ñaanal la bàyyi nga demaat boo ñëwee takkoo daayira ba ilaa yu din kenn du la digal kenn du la tere kon daayira bi mooy sa seexu tarbiya te boo xoolee daayira yu bëri ñi ngi ci problème boo xam ne ña ko ŋànk la ñuy daj ngir daayira boobu dox bu ko seen yenn tey naataango dajoon daayira ba daal di jëm ca kanam kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu xam ne Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal mënee soo koo am mukk ci am nooflaay te mënoo ko am mukk mu gënal te demoo ba yëg ne Sëñ Tuubaa sa bopp Sëñ Tuubaa la ko gënal mënoo dem ba àgg foofu te kon mbirum daayira moom day tem boo xam ne ñun ñoo ci war di góorgóorlu ku ne nekk sa jëwriñu bopp mbir nag boo cee dox faw nga xam li ko sabab mbokk yi daayira bi njëkk a sosu ci yoonu murit Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko sos mi ngi ko sos 1941 daayira booba diiwaanul muridiina la ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma tudde woon ka ca njëkk a jënd carte Cheikh Mouhamadul Moustapha Khadim Rasulullah ka ca topp Cheikh Mouhamadul Fadal la mu jël doomi Serigne Touba yëpp dugal leen ca Serigne Modou Moustapha nekk président daayira boobu 1921 1941 42 43 ba 44 Cheikh Mouhamadul Moustapha jóge fi jamono tourné wu doxinam daayira booba daa di tas mu daal di créewaat beneen daayira 1958 tudde ko muhibbina fi xidmatil xayril mursalina moom si Cheikh Gaynde Fatma nekkaat ca booba ba daayira booba mujj moom itam jeex ndax xam nga niñ koy waxee daayira day jeex ndax day am ay dat ndax parce que bu fekkente ni ki ko sosoon dem ba ka ca gënoon a doon gone toll ne at ji mu tolloon ak ni jamonoy tëddee léeg-léeg kenn dëkk fële jamono di leen tasaare dana dem ba ñun ëpp ca boo leen limee da nga naan mën ngaa wut ñaar fukk ñoo xam ne ci xadaayixul fadaayil bi rek mën ngaa lim ay nit yu bëri yoo xam ne tey jii boo leen xooloon ci baas bi teewuñ la leen teew it nag yittee jamono leen wala ñàkk fee nekk wala xat-xati jamono kon ña toppoon seen ginnaaw bu ñu farluwul rek ci foofu rek lay mujj mu daal di sosaat beneen daayira nag daayira boobu beneen daayira bu juddu ci daayira boobu nga jokk daayira li ko tax a jóg nag buñ demee ci ginnaaw ci jamono 1900 yooyu dañ daan def dëkkub àll boo dem dañ fa daan bay toolub àllarba naan tool bii moom la ñuy bay bu àllarba jotee ñuy dajale ñëpp ñu dem fa ñu koy wax tool sëriñ bi saa buñ jëlee lañ fa bay moo xam gerte la moo xam dugub la moo xam sëb la lu mën a doon ñu jël ko indi ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu koy wax tool àllarba bokk na ci li tax sax ñu bëri di gaafal tukki àllarba loolu dong la du leneen ndax dañ daan wax naan bu fekkente ne bu àllarba nga dem tool bi kenn du fi nekk daanañ wax sax naan bu fekkente ne mënoo ñàkk a dem sax bul tàggoo da nga dégg ñu naan ko da ngay tukki àllarba waaye bul tàggoo lañ ci daan jublu mooy bu fekkee fajaru nga dem te tàggoowoo kenn du ko yëg kenn du la topp waaye am na ci ñoo xam ne buñ yëgee ne duñ dem nit ñi dañ leen di topp loolu bokk na ci li tax ñu naan tukki àllarba baaxul su ko defee ñu dem ba nag nit ñi di ñëw ci taax yi di liggéey si àll bi xat-xat yi ak ñàkkum ndox mi di gën a gental di ñëw ci taax yi Serigne Cheikh Gaynde Fatma daal di taxawal li ñuy wax daayira tudde ko tool àllarba di wax ne yow mi daan xëy àllarba dem ca tool sëñ ba di fa xëy boo nekkee ci taax yi di liggéey ca marché ba del def chaque
semaine nga jëli sa alal ca marché ba indi ko ci daayira bi suñ ko boolee yóbbu ko ca sëriñ ba moo loolu noonu moo taxawal jumaa ji moo taxawal yoon wi loo fi gis mu taxaw loolu moo ko taxawal ndax maanaam ci cotisation yi lu ñuy gannaawal la te xamuñ ne ndimbal la ndax boo xoolee ñaar fukki junni ak juróom-ñett ci mujjug Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul borom Daarul Muxti moo ko jëloon indil ko addiya Serigne Touba ci njaareem jox ko bi mu ko joxee tasanteeg Serigne bi di fondement jumaay di joxe ndigal ci jumaay Touba ji Serigne Touba daal di wax ne da koo bëgg a dugal ci jumaa ji ñu di ko bàyyi tubaab bi daal koy xamal ne loolu mënul nekk tubaab xamut mbay mu nangoo mu gànt li mu xam daal mooy compte banque ba ñu tibb di ca def saa bu widdee ñu xam ne jeex na sëriñ bi daal di ubbilu compte banque dugal ca ñaar fukki junni ak juróom-ñett daal di woo banque ñëpp daal ne leen na mag mu nekk joxe ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett te joxeel ko ak njabootam borom daaru laaj ko ndax mën naa yaatu mu ne ko mën nga koo fii mën naa dem ba Éthiopie ñëpp mën nañ cee jot murit yëpp dajale seen ñaar fukk ak juróom-ñett dajale ko mu nekk juróomi million ñu dugal ko ci banque bi Serigne Touba bi muy génn àdduna loolu la fi bàyyi loolu itam moo xëcc raay bi indi ko Touba kon loolu mooy cosaan li su ko defee nag yow mi nga xam ne rëcc nga àll ba yaa ngi ci taax yi bokk nga ci daayira bi nga xam li la ci boole ba xam dangaa ñëw ci daayira bi ngir ki jiite daayira bee la neex wala dangaa dëkk ci koñ bi déedéet yooyu yëpp waru koo tax a jóg li ko war a tax a jóg mooy mbooloo mu ma àndal liggéeyal Serigne Touba moo ko war a tax a jóg mbooloo nag day am ay tur da ngay dégg ñu ne daayira association yooyu yëpp boo ko dajalee yii turu arabe la yii turu français waaye daayira moom ku wurmbal lay tekki ak dawaayir mooy ci arab waaye nag li mu war a tudd dëgg-dëgg mooy daara mbooloo moo xam ne daal la ñuy jàngalante ci ay jikko ndax bari na koo xam ne boo nekkoon demal ca daara ja jàngi mu ne passé na ko waaye bañ te jàng ci daayira bi ndax ñam fa fekk ñëpp ay mag lañ kon loolu mooy njariñ di dëgg su ko defee nag nga fay fekk ñeenti mbooloo da nga fay fekk borom pas-pas boo xam ne borom yitte ju kawe la fekk fa koo xam ne yitte ju yamamaay la am fekk fa koo xam ne gëmul dara fekk fa koo xam ne yàqkat la borom yitte ju kawe ji mooy ki nga xam ne moom foo ko fekk kër ya lay def moom bu ñëwee ci daayira bi li muy njëkk xalaat mooy nuñ def ba daayira bi avancé te ñoo def lii moom day nos rek foo ko fekk day nos ñooñu nag ñu néew la ñuy doon ci daayira bi ñu néew la ñuy doon nga xam ne tey jii boo bëggoon a tas daayira bi du laaj nga naan bàyyi leen fee daayira xoolal quelques membres rek nga rocc leen yóbbu daayira bi moom day tas ndax ña ca des ñëpp seen yitte kawewut borom yitte yamamaa yi nag ñooy ñi nga xam ne duñ teg benn jéego waaye loo leen wëcc lu baax ñu wuy si la bis bi nga ne àllarba ngay daayira te wax leen ko duñ mas a tardé daayira moom duñ ko mas a tardé waaye nag poste boo leen ne am ñu ne la jégal ma ko loo leen wax ñu ne la baax na waaye nag moom daayira moom dañ koy teew waaye buñ ñëwoon na daayira bi tasit amuñ ci problème buñ tasee rek ñoom toogaat seen kër xoolaat keneen ku woote waaye li fee ñi ngi gis ay woote di wuy ji am ci koo xam am ci beneen kuréel boo xam ne day bokk ci mbooloo boo xam ne gëmul dara moom xumbal lay def bi daayira bi commencé day ñëw bokk nga ànd ak moom di liggéey waaye jamono bu demee ba nga xamante ni bii ne daayira bi def nay fan weer ñaari weer ñett mu bàyyi beneen sosu mu dem ca kooku ci mbooloo mi lay bokk mënoo ko cee génne am ci koo xam ne nag yàqkat lay doon kooku mooy mbooloo moom mooy ñan ñooy ñi nga xam ne buñ tegee ba sangu daayira bi ñoom foo leen fekk ñoo bokk fuñ toog bu jëwriñ waxee ba daaneel li ñuy njëkk a wax mooy jëwriñ fi mu waxee tey est-ce que daa am ku muy gaarawaale lijjanti ci mbooloo mi ba xam ndax du diw lay waxal xool bu ko defee ka ca gën a nekkub yàqkat man de bu ma teewatee ci mbooloo mu waxee nii day dinaa ko tontu wala boog man damay bàyyi am nga ful la ñu xool nuñ waxtaanee seen biir ba teg daayira bi ci beneen anam booy moo xam ne mooy moom yàqook baax yàqoo leen gën a ndax yàq moo leen tax a jóg nga xam ne jamono bu nekk ñoom détails yi daayira bi rek la ñuy lijjanti ñooñu nag foo leen fekk daayira bu tas ñoo ko tas ndax la koy tas moom rek la ñuy wax moo tax suñu Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo sosoon daayira daal di cay rëbbe daal ne mboolem ku taxaw di dajale mbooloo xamal ne maag yow ñoo far ndax day bu ma fi fekkutoon Sëriñ Tuubaa damay woote ndax man dañ maa dajale loo daal ni képp koo xam ne day
tas ab daayira na xam ne maanaam day wax baat bi tasub daayira na xam ne am na lu koy dàq te bala koo bàyyi dana ko jot te bu ko jotee dana ko rey te bu ko rey tàbbal ko sawara. ba tax na yow mi ne ci daayira kon di wax donte dangaa déggante wut ak kii wax war ngaa xalaat bu baax li ngay bëgg a wax ak boo ko waxee lan lay jur. bu dee ak yàq la moom bu ko wax bu dee jàpp nga ne du yàqit war nga koo xalaat ba tubaarkaala nga doog ko wax. kon loolu mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci biir daayira bi te mënoo leen ci génn ñii rek ñoo ci nekk ñeneen nekku ci. su ko defee nag nga ñëw ci li ñuy wax li tax a jóg daayira bi daayira damaa jàpp ne bu mu mën a doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ko war a tax a jóg. kon yow mi ci tabbi bu mu mën a doon rek yow mi ci tabbi amoo problème ak ki ko jiite ki ci topp ka mu nekk gannaaw amoo ci problème yow Sëriñ Tuubaa nga fi dàkk te Sëriñ Tuubaa moom moo la digoon ne day leen booloo daal di koy ñaan suñu borom daal di feelu waxi suñu borom ji nga xam ne suñu borom wax na ne waxtasimu bi hablillahi jamian yàlla daan ne yéen nit ñi digal naa leen ngeen ànd jàpp ci sama buum gi mel ne foofu ab laaj dafay sampe kan ak kan mu ne yéen ñëpp jamian boolem seen wala tafarraqu te bu leen teqalikoo kon nattale na fi nit dana bokk ba mu neexum ba génn boobaa wala tafarraqoo bu xelam demee ci moom du génn. Sëriñ Tuubaa ñëw feelu waxi alxuraan jooju daan ne yaa rabbi ij'alil muridina maha fi hisnikal hasini wasamlaj maha yow yàlla maa ngi lay ñaan sama mbooloo mi nga nosal ma leen ci génn ak buum ñu ànd te bañ a tàqalikoo kon yow mi fii diggéew jàpp ne ñaan googu bokk nga ci ñu koy gàllankoor te jàpp naa ne ñaan Sëriñ Tuubaa moom képp koy gàllankoor sa mbir du àgg. kon loolu mooy lii nga xam ne moom lay demee su ko defee nag daje bi li muy jur mooy tërbiya te doo ko sañ a bañ ndax da nga ñëw fekk jëmm joo xam ne xaj na bu leen daayira bi boolewuteen du ngeen masa ànd ndax benn mën naa am neexantewu leen ni muy amee xam nga loolu day am kenn du ko créer wala tamit ngeen am ay règlement de compte yoo xam ne waaye ba songu daayira bi mun leen koo ñàkk bokk te bu ñuy soññet faw ngeen gis ci seen bopp yoo xam ne dana dem ba dimbali leen wala nga nekk nit ku rëy am na nit koo xam ne li feeg joxewut alalam ñu di ko tudd kooku amul la ko ne kooku mënta bokk daayira ndax li ngay joxe duñ ko tudd nga xam ne daayira bi lu mu rëy rëy ki joxewut kenn mënu koo xam kon boobaa yow dina la ci ngistal mënoo koo def ndax li nga joxe yow yàlla rek a tax nga joxe ko kenn mënu koo tudd. su ko defee nag mbooloo mi li ñuy bëri ñu am fuñ mënante am na koo xam ne boo soxlaam xel moom rek la sa xel moom rek nga sa xel dal daj moom rek ngay woo kon kooku loolu mooy lay liggéey Sëriñ Tuubaa am koo xam ne boo soxlaa alal yàlla jox na ko ci ba mu doy am koo xam ne itam boo soxlaa ak jot dana teew buñ ne lu ñuy yëgle dana ko yëgle kon kenn ñàkkul njariñ moo tax Sëriñ Saaliw daan wax naan doomu aadama ju ñàkk njariñ amut koo xamul noo koy jëfandikoo rek moo tax moo am moo tax léeg-léeg yow mi nga xam ne yaa jiiti daayira wala nga ciy mag wala nga ciy membre bu ñu ràññi bu fekkee da ngaa gaaw a gag ci doxalante sa diggante làquwaay la moom nga ko war a jàppee su ko defee nag bi nga nee man kat ñëw naa ci daayira bi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa bokk ci daayira bi ngir Sëriñ Tuubaa nag daal lay jox li nga xam ne moom neexale na ko ku nekk muy lan nit day ñëw ànd ak Sëriñ Tuubaa adduna jooju muy wax Sëriñ Tuubaa nee na adduna damaa dàq ba mënumaa jot mu daw wër ma suñ borom ne adduna toppal Ahmadou Bamba mi te boo ko bàyyi Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne gëm nga ma te muy dëgg ci yow nga war maa wut bala nga ma am da nga am adduna léegi nag da ngay gis koo xam ne day nekk ci koñ di xor-xoral yurut dara bokk ci daayira bi basan gi moo koy lal moo fay mujj itam di sant rek di yëg sëñ bi waaye bis bu place bi tàmmulee dox tuuti ba daayira bi bu ñuy def social ci moom la ñuy njëkkee jombale na boppam basangu daayira gi léegi dootu teew comme foofu la ma ne léegi comme moom gis na ne bi ñuy wër ci place am lañ ñëw ne ko daayira bi de moo aaye nga joxe ñaari junni donte nit ñi fukk ak juróom-ñett lañ jox nga joxe ñaari junni rek nee nga kon basangu daayira bi pare naa ci ëppale nga ko sa bopp ndax ña fa nekk doonatoo seen morom ndax ndekete da ngaa yokk fekk da ngaa deltu gannaaw Sëriñ Tuubaa dalaa testé rek yow nga échec muy leen jox na la adduna rek yow nga échec moo tax Seex Ibrahima Fall mi dégg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi mu joxee boppam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa daf ko wax ne bàyyil bëgg adduna bàyyil bëgg doom bàyyil bëgg alal ndax kat Seex Ibrahima Fall bi mu jëfee loolu mënu tegal ko nag deel wax nag foo toll baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah fi mu ne yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi qalbin salim mooy ndigal lool rek yàlla nee na ëllëg yowmal xiyaam ku fa ñëw ne ma doom ju baax laa bàyyi adduna yàlla dama na la moom la nga ne ma am naa alal ba tey waaye len rek nga ma mën a indil man yàlla muy sama xol bu mucc la muy xal bu salim suñ borom soog a nangu jëflante yow ci xéewal yi nga xam ne moom lay jëflante te daayira loolu rek la war a jëriñ nit mooy bi nga duggee daayira ak bi nga ci duggut nga yëg ni soo bëgg Sëriñ Tuubaa dolleeku